Ninki Fata bu Ndiogone Sam l'ambiance à domicile waaw waaw Ninki Fata bu Ndiogone ndeysaan Sam l'ambiance cey aja Ninki Fata bu Ndiogone waaw waaw Ninki Fata bu Ndiogone Papa Yacine aja Ninki Fata waaw waaw ndeysaan Ninki Fata bu Ndiogone way Papa Yacine Allahu akbar koni Ninki Fata waaw waaw la vacherie de Ndiogone Bouré waaw waaw Ninki Fata Junior a ngi noonu Allahu akbar koni Ninki